ne piki de sitem ni kep ko xamni lula yalla waxul xamoko ne bobo sa pas pas gatay luna deg lay laaj ko xamni lula yalla waxul rek xamoko bobo sa pas pas gatay luna da julit warna yegg ci bi yegg yalla ba lu ko yalla waxul mu xam ko utax li cheikh abdul qadir al jilani wax ni yalla ku ko xar ci tak du la fa fek illa ilahi nena yalla ku ko xar ci jakk du la fa fek parce que xamna ni fofu moko mom motax do fa xaar nit yi fi ken fogul nit moko mom fa lay xaar nit yi yalla ng lay xaar ca faqir ma yalla ng lay xaar ca miskin ba yalla ng lay xaar ca ka amé porte bu ko fayul ñu sakki sakam ta sakam warul sakki ko yalla ng lay xara fofa yalla ng lay xal ci ke ñu tuumal da nga xam lo xam ni boko waxe tuuma bi tek yalla ng lay xara fofu gis le yu mel non fofa la yalla yi ne tax fañ ko foké du fañ fañ ko foké wul fa lay nek